yéen kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Macky Sall ak Ousmane Sonko seenu nekkin bu doon ceere la ñu ne xas na xajam ba far yegg ci karac bi l'Observateur yéenekaay bi ne nañu donte ñoo ngi seet jàmm ak dal nu mu amee ci réew mi terewul muy Macky Sall di Ousmane Sonko ku ci nekk ci ñoom ñaari yaa nga taxaw fa nga taxaw ngooy ca la nga ngooy ni kii di président Macky Sall dégg nañu ko keroog ba muy dajeeg waa société civile gi mu xamal leen ci biir yi waxam ne mbir su xewee ci réew mi mën nañoo toog waxtaan ci waxtaane ko ba am ci saafara waaye état bi moom du nangu kenn di wañ loxom ba kenn di ko xoqutal wala état bi di taxaw di yox-yoxi ci lenn moom Ousmane Sonko njiital parti Pastef l'Observateur mi ngi ñuy xamal ne wax na ne li fi nguur gi dund bu yàggul ab téeñ la rek bu ñu teggiwul seen tànk yan bi dana ñëw te bu ñëwee muy gën a metti ci ñoom journal bi nañu Ousmane Sonko diggée na deuxième wàgg gu naratar ci Macky Sall ak nguuram kaddu yu Ousmane Sonko yooyee moom la journal Vox Populi xëy ci xëtamu njëkk mu di li mu ne li ñuy sàkku suñu ko amul li fi woon lu ko raw dana fi ama te bu boobaa ñoom ñi ci nguur gi ñoo cay ñàkke la Sénégal nañu Ousmane Sonko seral na ay kàddoom ba wàññi xadaram nee na démb ñun amuñu benn problème ak réewum France suñu xeex nekkul di song ka yàqate li réewum France moom ci réew mi mënuñoo bëgg a dooleel investissement direct étranger bu noppi di bundu xatal ay étranger yu nekk ci réew mi moom moomee di Ousmane Sonko Sud Quotidien xamal nañu ne gisee na démb ak Khalifa Ababacar Sall ci àndandoo def benn dank ngir xeexal démocratie ak état de droit ci Sénégal ci loolee la ñu taxaw Sud bind ne Ousmane Sonko xaal na yoon wa Khalifa Sall biral yéeneem ngir ànd ci ak moom Le Quotidien nañu ab lëngoo ngir jàmmanloo ak Macky Sall moom la Khalifa Ababacar Sall ak Ousmane Sonko dinas waaye fa ñu nar a juuyoo nag yéenekaay bi nee nañu moo di ci élection locale yi ndax kii di Ousmane Sonko bëgg-bëgg moo di ñu def élection locale yi nu mu gën a gaawee organiser ko ci 2021 gi ni ñu ko bindee woon ci mémorandum bu waa M2D def Le Quotidien nañu ci jamono jooje kii di Khalifa Ababacar Sall moom li ko gënal moo di bala ñuy amal ay élection locale ci réew mi ñu auditer fichier électoral bi ba noppi lu sotti am borom autoroute à péage Dakar Diamniadio aéroport Blaise Diagne état bu Sénégal bokk na léegi ca capitale ba Soleil national moo bind xibaar bi ci xëtamu njëkk ba dolli ñu ci ne 25% lay amee ci capitale bi yamu ca it ndax redevance foncière annuelle bi ne woon 1000 francs di ñaari téeméer at mu nekk ca contrat bu njëkk ba état bu Sénégal négocié waat na ko lijjanti ko ba mu doon léegi lu mu néew 800 millions di ñetti téeméeri millions at mu nekk réew mi quotidien nañu loolee nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall ba mu yegsee ba léegi nu mu ko lijjanteeg nu mu ko réglé rek la doon seet ministre bi ñu dénk wàllu infrastructure ak transport terrestre di Mansour Faye sottal na ko moo renégocier action yi réewum Sénégal war a am ci autoroute à péage bi ba état bi dina am ci capital bi 25% ak 800 millions yu mu ciy am at mu nekk lise ko gis na état bi dafa fuqat li mu yayoo ci autoroute à péage bi journal bi tegal ñu ci ne ci juróomi weer Mansour Faye réglé na loo xam ne ñi ko jiitu woon yàgg nañu koo jéem yàgg koo wut waaye mënutoon a sotti léegi nag société bu ñu naan SECA mooy wuutu Senac SA ngir mën a waggar bu baax a baax ci intérêt yi réewum Sénégal am ci autoroute à péage bi njiit réew mi Macky Sall yéen ak bëgg-bëgg bi mu am ngir wutal ndawi réew mi ab liggéey la Sénégal ne nañu du ca wét ndax maire bu Dakar Plateau di Alioune Ndoye dooni jëwriñ gi gàll wàllu pêche ak économie maritime taxaw na ci jàppale ko ci bu baax a baax journal bi nañu moo ko wax démb moom Alioune Ndoye ginnaaw ab diir bu mu toog kenn déggu ko wax na démb ci ndaje muñ doon amal ca mairie bu Dakar Plateau fa la waxee ne président Macky Sall sant na gouvernement bi ci ñu taxaw ci mbiru emploi des jeunes bay naal ab conseil présidentiel mu ne it keroog fukki fan ak juróom-ñett ci weeru février dajana ak i jeunes yorooni projet ba jàppale leen ci lu mat ñaar fukki jeune ak benn yu nekk ca Dakar Plateau wutal nañ leen ay liggéey ba boole leen ci ay contrat durée indéterminée mu ne ci ñoo ngekk yeneeni projet yoo xamante ne ji li tax a jóg moo di tabax ay marché ak i logement te ci yooyee ñoom jeunes yi ñoo cay nekk ñoom la ñu cay teg ngir ñu doxal ñaawlu na it fitna ji amoon ci réew mi fan yi ñu génn naqarlu ñi ci faatu masawit ñi ci yàqule Awa Cissé benn xale bu jigéen la bu toll ci fukket ak juróom-ñaar libération ni ñu Awa Cissé da doon bindaanu ci génn kër gu nekk ca gaay mexe ndaw si mu doon liggéeyal di ab patronam ñu naan ko Ngóone Fall moo ko dóor aw yat ba mu jaare ca faatu yëf yi mi ngi tukkee ci jàppante bu amoon ci seen biir ci guddi gi Ngóone Fall mi jël aw yat dóor ko Awa Cissé ba mu faatu nee na dafa jàppe woon xale bi ne ku mu bokkal jàppoon ne ku bokk ci seen famille la moo tax bi mu jàddee aw yoon mu bëggoon ko jubbanti ba musiba moomee fekk ko ci moom Ngóone Fall mi dóor aw yat Awa Cissé ba mu jaare ca faatu libération nee nañu yoon teg na ko loxo mën nga ñu tëye ba defeere ko war koo àtte tuumay dóor nit ba mu jële cee gaañu jaare ca faatu mu di coup et blessure volontaire yu jur bakkan bu rot loolee la ñu koy topp